yaa ngi wax ni këpp maa ngi nekk sama mag parce que dama laa tuddee xaar nga mel ah xaw ma li nga wax la waxul nag yow moom jaar laa lay boole jaar yaa ngi seexi lay woo mu lijjanti sa pot la léegi Pawlish maa ngi yow ku waxoon moom dama ne jàmm waaw maa ngi yow ku ci war a baal sa morom ci jamono jii ñu toll kon nii tey maa war a baal baax Sénégal maag kii ñoo bokk ndey baay dañ doon foo rek xam nga Pawlish nee na la moom du fay ilaa yow mi tey man d'accord moom du fay Pawlish du fay su paree ci man day song keneen dañuy foo rek mais gis naa ne sax ñi ña ngi koy menacé am na ñoo xam ne ñu ngi koy def menace de mort mais yéen bu ngeen dóoree Pawlish ñenn ñi Pawlish sama doom la bu ngeen ko dóoree man ngeen sonal kii mari la bëgg xolam bi boo ubbee waal nekk ci nekk kese ma xamal leen ne xaru tabaski la ma indi léegi dama ko may ah yéen tamit bu leen ko meree. su ñu ko waxoon yéen damaa waxoon benn wax yéen peut-être ngeen weddi ko lu ma xew ci àddina kenn laa mën a laal bu tàkk moom laa mën a laal bu gën a tàkkaat lu bonuma xaw ma lu ñaaw du ma def lu ñaaw du ma jëfee jëfi du ñaaw parce que xamul ma ko lu ñaaw ci àddina mais dama la xool xelu Sénégal yi ñoo fu ñu toll ci waale wala fu ñu toll ci man xam naa ne waale ngeen gën a bëgg parce que non xam non yow lañ gën a bëgg. non bu leen bàyyi sa non mais non man ay xeetu lu ne ay kilifa yu ngeen woo. menace de mort sa jën ko. lu ne jot naa ko lu ne mais man xaw ma lu bon laay du ma def lu bon lii dama la xool peese dama la xool Sénégalais yi et tey tuddee et tout c'est fourbe io non sono scemo. Sono trop intelligente. Damaa intelligent c'est trop. te kii ko la tàkk. moo tax ma jublu ci moom keneen ku ma laal damay fay ba ma xamee ni maa ngi commencé lu mu accéléré ko jublu ci moom. wala xaar nga ñu loolu. indi naa ko may nag mi ngi may wutal oto la may wëral li ma ko may. oto bi mu jëloon ci man. jëloo oto de. jëloo oto de. ma ne oto ñetti yoon. musuma jël sa oto. musoo gis oto bi yow daan da koo jël ci man. jëloo ko ci man sa oto bi moo yàgg ba bëgg koo changé. war ma jaaree xool jooju te Sénégal yi maa kii mu doog suukar maa koy suubal mu suuma xam naa ne maa koy di ko suuf. donc Sénégal jërë ngeen jëf ñu ngi am kontaan ak mbégte ñëpp yàlla ñëpp am jàmm Pawlish tuub na jéggalu na président jéggal na ko jàmmal na jërë ngeen jëf. waaw man maa ko baal.